loolu itam ci la doxe ci xasaayid yi daaree kaamil ji gis nañ ko muy liggéey boo xam ne bu wéet la ci jamono ji mu koy def ndax 1973 jamono booba néewaana ngay dugg ci Sénégal di fi gis bibliothèque boo xam ne dañ ciy sonn day am taxawaay bu toll ni bibliothèque boobu bi mu am bi am Touba. kon loolu wane na ak bëggam te lam ca jublu woon mooy mën a dajale xasaayid yi nga xam ne Serigne Touba bind na ko ak diiwaan yeeg mboolem ndono loolu nga xam ne Serigne bi defar na ko def na ko bàyyi fi mu mën koo taxawu mën koo sàmm ba wut barab boo xam ne danañ ko fa mën a dajale ba loolu ñu di ko toppatoo ba lépp ñoŋ kon loolu lépp di wane ak bëggam ci diggam ak Serigne Touba. dafa mel ni nag tawféex jooju mu am ci Serigne bi amoon ko taxawaayam ñun ñii di waa kër Serigne Cheikhouna ñu nit suñu borom may nañu tawféex jooju ci moom ndax képp ko xam Cheikh Abdoul Ahad rek boo ko tuddee Serigne Cheikhouna lam lay njëkk a wax mooy li mu am ci sëñ Abdoul Ahad may ñu ko da koo jënd ndax lan da koo joxoon boppam ca waxtu woowa am ci moom taxawaay boo xam ne mooy taxawaay yeesu taxawaay yii ma wax ci diggante sëñ Abdoul Ahad ak sëñ Modou Moustapha wala sëñ Fallou wala keneen ku mu mën a doon ci kilifaam yooyu moom it taxawaay boobu rek la am ndax diirub nekkuk Cheikh Abdoul Ahad amul genn bëgg wala jenn yitte wala lu muy jéem ci boppam wala di ko wut lu weesu ngërëmul Cheikh Abdoul Ahad ci la daan xëy ci la daan gontu ci la daan rañaan léppam ci la ko daan jeexal képp koo xam ne dangaa war amoon ci moom yitte sax moom Serigne Cheikhouna ci jamonoy Cheikh Abdoul Ahad soxla ko sam xel du dem ci dara lu may daal di jawal ca daara ja boo demee Touba doo ko fa fekk boo demee Touba belal ga Cheikh Abdoul Ahad nekkoon doo ko fa fekk waaye soo ko bëggee gis li ngay def mooy dem ci daara ja fa ñuy liggéey fa nga xam ne fa la liggéeyu sëriñ bi ne ndax am xëyama ko ngondam lépp sëriñ bi la woon mu ne ca loola déggal ko lool suñ boroom it nag déggale ko ak Cheikh Abdoul Ahad ndax dégg nañ ni ko alxaaji Biram Ngoy Fall di nettalee nga xam ne kenn la woon ci ñi nga xam ne daana Cheikh Abdoul Ahad daana jëflante ak ñoom ci wàllu matériel ñu Siscoma ak yu ni demee ndax booba ñoom ñoo fi nekk di dox diggante nguur gi ak baykat yi waaye wax na ne Cheikh Abdoul Ahad bu ko daan yónni ci ñoom ngir ñu war a toppatoo matériel bu jëm ci tool yi wala lu mu mën a doon ci wàllu matériel buy ñëw sec biñ koy bindal sec bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi di jox sëriñ bi da koy signé rek jox ko sec bi moom su ñëwee ba toppatoo ba xam li muy wut nu mu toll moom mooy remplir somme bi mu soxla ci sec bi loolu nag defe naa ak doyloo mënu koo weesu ndax ñu bari su fekkonte ne noonu nga jëflante ak ñoom da nga gis ne boobu jëflante am na risque bu ci nekk waaye kon noonu Cheikh Abdoul Ahad daan jëflante ak ñoom moom taxawaayam ak pas-pas bu mu amoon ak moom digganteem ak sëriñ bi ak lu mu jëlam léppam féetale ko Cheikh Abdoul Ahad ba nga xam ne moom amatul jeneen yitte du alal du leneen yitteem mooy lii ko sëriñ bi sant rek na ko def ni ko sëriñ bi santaane kon doylu googa moo ko may loolu ci diggam ak Cheikh Abdoul Ahad noona it nag la wéye ba mboolem loo xam ne da ko fee taxawal wala ñu di ko gis muy nuru dara lu mu mën a doon ak lu mu nuru lu am solo dafa liggéeyal Cheikh Abdoul Ahad ba noppi koo gis wala ba sëriñ Abdoul Ahad jox ko ci ndigal mu doog a taxawal loolu nag bokk na ci sunu mbooloo mii nga xam ne mooy mbooloo mii nga xam ne moo ànd ak moom muy daayira yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci sant googu muy sant Cheikh Abdoul Ahad ak xeñ googu muy xeñ mboorum Cheikh Abdoul Ahad yu ci ëpp bi mu liggéeyalee sëriñ bi ba sëriñ bi wuy ji boroomam ci la ko yooyu doog a dab donte bari na ci yoo xam ne sëriñ bi joxoon na ko ci ndigal ci ak nekkam ndax dégg nañ ni ko sëriñ bi nettalee ci gàmmu Touba Belel wax na bi ko Cheikh Abdoul Ahad di jox ndigal booba mi ngi kàbbu gay daan jóge kàbbu gay di gàmmu si Touba Belel ba sëriñ bi jox ko ndigal ngir mu toog gàmmoo ko kon loola wane na ne sëriñ bi moo ko ci jox ndigal waaye nag moom yitte jim ci jëmale ak taxawaay bii mu ci am ba mu egg fii tey lépp ginnaaw bu mu gisutut Cheikh Abdoul Ahad rek la ngir kon ci nekku sëriñ bi bëggut a taxawal dara bëggut a jéem a moomal boppam dara léppam da koo jox Cheikh Abdoul Ahad loolu nag moo tax kon nun ñii nga xam ne suñ boroom def na nu ànd ak moom war na noo jàngat loola te xam ko bu baax a baax ngir ku sëb sëriñ am taxawaay bii am pas-pas bii am yitte ji loo am ci pastéef rek doyut kon war nañoo góorgóorlu yokk suñuy pastéef te yeesal ko te am taxawaay yu rëy ba lii nga xam ne sëriñ baa ngi koy santaane lu nu ci man ak lu nu ci mënut lépp ñu di ko def
ndax ab jullit noonu lay doxee day def lu mu man ak lu mu mënut def loo mënut mooy soo defee li nga man ba mu jeex tàkk li nga mënut suñu borom a la koy fay mooy la Sëñ Saaliw daan wax xaqat xeetihi ak mastataatum képp ku topp suñu borom mastataata maanaam ni nga ko mane ba fa sa doole yem lay dëgg-dëgg topp muy xaqatu xeetihi nga xam ne moom mooy li kenn mënut suñu borom a la koy defalal boppam kon nun ci taxawaay boobu ak pas-pas boobu lañ war a am liggéey bi nag liggéey la boo xam ne yomb na lool ci saaxir ndax kenn santu ci nit lu mu tolloolut wala lu mu mënut kenn santu ci nit it lu mu mista gis wala lu amut wala lu jomb liñ ciy def lépp lu mën a nekk la loo xam ne pas-pas ak yitte rek koy tax a def kon nanu ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax suñu kem kàttan te jéem koo rafetal ndax bu dee màggal gii nga xam ne moom la ñu jëm muy màggalu Cheikh Abdou Lahad gi Serigne Cheikhouna moo ci joxe woon ndigal ni ñu koy waxee moo am benn bis mu woo jëwriñ yi nga xam ne ñoo ne ci président daayira yi te ne ci biir fédération Al Maarif ne leen dama bëgg ngeen taxawal kuréel goo xam ne mooy taxawu bis yi nga xam ne dama koy def ngir dalal ci ganu Cheikh Abdou Lahad yi daal di jëlu këyit daal di cay bind jamaayatu mudifi suwaari Cheikh Abdou Lahad mbooloo mi dalal ak di teral gan ñi nga xam ne ñooy seet si Cheikh Abdou Lahad noonu la ko tuddee muy comité d'organisation bi mbooloo moomu kon mooy mbooloo mi nga xam ne mooy taxawu bis yi nga xam ne moom la ñuy amal ci kër sëriñ moo xam màggalu Cheikh Abdou Lahad la moo xam gàmmu Touba Belal la moo xam màggalu Touba la kon loolu doon lu am solo ndax ndigal la loo xam ne sëriñ bi nu ko jox nu di ko ànd kon ak mboolem daayira yi nga xam ne ñooy daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër sëriñ bi muy fédération bi di ñeent fukki daayira ak lu topp mu bokkoon ci tëralin yi nga xam ne sëriñ bi baaxewoon nanu ko ñu ne daayira bu nekk lu mu néew néew na génn ñetti membre yoo xam ne dañuy bokk ci comité d'organisation bi daayira yi nga xam ne ñoo féete Touba nag ñoom nga xam ne ñoo gën a jege te ñoom la mbooloo mi di fekk si ñoom amuñu bi yamu seen mbooloom yépp ci biir comité d'organisation bi la war a bokk ci ku ko ci man loolu nag suñu borom defal nañu tawféex ba mel na ni ñoom ñi ñu ko seqal muy daayira yi nekk ci Touba xamee nañ ko noonu bu baax a baax a baax xam nañ ni ku fi ñëw rek seen gana lu war ci yow it ñoo ko def ñoo ko war a def te loola la ñuy dox ba suñu borom nag indi ci suñu biir tawféex ji nga xam ne moom tawféex la joo xam ne mbirum sëriñ bi rek la muy lii ñuy wax daayira soldaar yi muy mbooloo mi nga xam ne tey ñoo taxawal waxtaan wi ak yeneen waxtaan yu ni demee te ñu di ko gis ndax ni ma koy waxee nit ki lu mu nekk di ko def ngir yaakaaram dëgër ca ngir am xelam mën caa dal day gis ak njabootam ne ca kon bi suñ borom defee njaboot gii nga xam ne ñoom la ñu bokkal kër Serigne Cheikhouna ñu ci ëpp ci ñoom juddu ci biir kër gi juddu ci biir liggéey bii suñ borom def ñu dem ba doon ay mukallaf seen xel demut ci lu dut loolu seen wayjur yi yoroon ñu aw leen ci taxaw ci loolu lu tawféex la joo xam ne tawféexi sëriñ bi rek lañ koy jàppe mel na ni nag tawféex jooju rëy na lool ndax taxawaay bii ñu ci am naka jekk moom lañ ci yéene woon waaye suñ borom a ngi koy dogale ci ñoom desaluñ ci dara nag loolu nag ak cant la xanaa di leen soññ ak di soññ ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal ñépp ñu gën cee góorgóorlu te xam ne liggéey bii liggéey la boo xam ne bu ñor sëriñ bi la ndax moo ko santaane te itam moo koy toppal boppam lépp lu ci xew mi ngi koy xam ak di ko nemmiku di ñu ko waxit saa su ne kon nun ñëpp nanu fexe ba noonu ko sëriñ bi bëggee ak noonu mu ko santaane ñu di ko defee noonu sunu kem kàttan bañ cee desal dara suñu ko defee rek sunu mbiru àdduna dana jag sunu mbiru àllaaxira dana jag ndax ab jullit moom wala ab taalibe moom ak defaroom mi ngi ci fi defarug sëriñ bi toll ci moom fu defarug sëriñ bi toll ci moom rek fa la defaroom àdduna di toll fa la defarug àllaaxiraam di toll kon xam naa li nu bëggoon a indi sax mënoon naa gën a yaatu loolu waaye noo ngi yamani foofu rek lu ci jub ngeen xam ne sëriñ bee baaxug sëriñ bee ak ndimbalam lu ci melut na ngeen ko bëggee itam ngeen xam ne kon sunu doyadig doomu aadama la ak yéene ju ëpp rek kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu bëggoon a jàllale wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu